démb Ousmane Sonko demoon na siège u Alibaba gis na ñu won ko innovation yi nga xam ne Alibaba moom lay def. Alibaba ku nekk xam na ne ci àdduna mooy leader bi ci vente en ligne mooy ñiy jaay ci internet. Alibaba mooy kuy jaay ci internet rek Alibaba ci moom ngay roy. léegi bi mu fa demee moom gis na réalisation yi innovation yi ñuy def ci wàllu xarala yu bees yi technologie bu moderne bi ñuy def. léegi Ousmane Sonko nee na visite boobu dafa am solo ci moom ndax daf ciy jànge lu bari te day wone tamit taxawaay bi nga xam ne chinois yi am nañ ko ci àdduna bi ak ñun Sénégal coopération bi nga xam ne mën nañ ko def ak ñoom ba ñun ñu tiire ci parti ba nga xam ne problème yu bari lié ak tey retard bi ñu am ci domaine technologie ñu rattrapé ko très vite. te loolu je pense que képp ku xool chinois yi ak capacité bi ñu am du point de vue technologique et innovation war nga xam ne ñun ak Chine suñu coopération dafa nekk lu ñu war a dëgëral surtout ci wàllu formation l'éducation la formation formation professionnelle formation des ingénieurs formation toujours à la même dans le sens de surtout dans le sens de nouvelles technologies nga xam ne en réalité chinois yi loo leen mën a waxal tamit nekkuñu ña nga xam ne dañu soxoot ci xam-xam bu fekkee ñoom nekk nañu ak yow dañu yomb ñoom li ñuy wax transfert de technologie. boo xoolee Afrique yàgg nañu am relation yu direct ak européens yi mais transfert technologique mosu cee ànd. boo xoolee depuis chinois yi amee doole ci Afrique vers les années 2000 ñuy commencé Taïwan dem Chine populaire dugg si ci nga gisee problème yu bëri amoon Sénégal amatuñ ko. donc visite boobu dafa nekk visite ba nga xam ne Sénégal tey bu ñu collaborer ak ñoom dans le sens de la formation dans le sens même surtout dans le sens du commerce. Sénégal dañu am ay produits yu ñu mën di jaay ci àdduna yëpp mais yàlla xam na ye xamuñu sax nan la ñu mën a def ba mettre le packaging qu'il faut ba mën ko jaay attirer confiance su nit ñi ba mooy am ba ñu wóolu produit boobu mu mën ko jënd te loolu chinois yi référence lañu si. donc visite bi lu am solo la. coopération yi ñu war a tëgg ak Chine tamit amul leen ci luñ ci war a négliger ndax coopération yi nga xam ne mën na génne des milliers de Sénégalais ci ndóol.